Merci encore une fois de nous retrouver sur les antennes de Sengalo, amis et fidèles internautes. Encore une fois, nous avons dit ce numéro de Binga Hamnini. C'est le premier numéro de la semaine qui est émission Binga Hamnini. Nous avons dit débrief comme son nom l'indique. Nous avons dit dimanche, nous avons dit que nous avons dit studio yi fassiyene waxtane li nga xamni ni mom modi course bi nga xamni mom lañu genn la fa xew comme niñ la ni pronostiquer comme niko sama papa jaware di defé pronostiquer émission li nga xam mom modi engagement yi waye buñu dalé ba paré nak dañuy ñëw débriefer waxtane xol li nga xamni mo am ci course bi dawaline bi kan mo jël première ak deuxième ak lepp lo xamne rek organisation la bo xamne day am ci course bi encore une fois di ci féliciter ñi nga xamne modi Saint-Gilles course épique bi nga xamne ni tay ki di président Cheikh Tidiane Niamo moko jité di ci def ligéy bu am solo mu nek papa bo xamne papa bu jeune yépp wara jappalé la ko ñëpp wara ñaanal la mu guddu fa ndax ñëpp xamnañ ni ligéy bu am solo bi nga xamne mom lay def ci course encore une fois di wax ni encore une fois père longue vie à toi di la ñaanal guddu fa ak wër nga dundu ba jël lengé joxé ko say dom té du am ben problème encore une fois di le féliciter ci wolu bi le rewmi wolu président de la république ak le ministre du sport denk la lol encore une fois dama ci tay diko wax ay ci amu nonu ba tay rek tay ma and ak ki nga xamné mom modi ko so père ñu gën ko némé ko ci ko so mi nga xamné communicateur la nek nit ko xamné ken dot ko présenter ci course bi gis ngeen sax daw ci mom lay andal ci émission yi nga xamanteni ni mom lay def muy émission débrief yi waye nak comme geun ngeen ñoo gis ndax jamono yi ñu genn amon nañ touti voyage bu gatt bu ñu demone motax ngeen geun ñu gis ci ba écran bi mais on est de retour bu ko defé ma bayiko so mu nuyo ak internet yu fay sétane après ñu mëna démarrer li nga xamné mom modi suñu débrief ko assalamu alaykum wa alaykum salam cheikha mali nuyu di la fay di nuyu bokki les spectateurs yépp di nuyu bokki sen galo di nuyu wa tufis yépp course épique su ne course épique nak xel yépp dina dem ci kenn ki nga xamanteni mo nek ci bokku course épique bi jité ko muy le président Cheikh Tidiane Niang ñu ngi koy nuyu bu baax ak wa course épique yépp ñu ngi leen di nuyu tay nak ñi ngi fi nga xamanteni mo seen émission bu mag bi nga xam seen moy débrief wax nga ko sank li tax amul won fane yépp dafa amul lu tax rek ben galankor yu ndaw rek mo tax amul waye tay nak ñu delu ci wat fasiyene waxtane li nga xamanteni journée yi nga xamanteni génné nañ ko ak journée yi nga xamanteni ci lañ ñu jëm muy dimanche ay ci mo ngi nonu de ngeen li nga xamna ni mom la ko so wax comme ni ko waxé rek encore une fois diko féliciter diko saluer encore une fois diko encourager ci ligue bi mention spéciale ndax mu ngi def émission yi am solo fa li nga xamné mom modi ci sen tv borom jabal machallah ligue ba nga rafet ay ci mo ngi nonu amando rek dem xol li nga xamanteni di mom modi les poulies de 2 ans pour une distance de 1200 mètres nena ko nak pour une distance de 1200 mètres bi nga xamanteni ni tay daw nañ ko fele ci hippodrome bu hippodrome municipal bu tuawan ñu neme ko nak ni li nga xamne mo am ba dess moy gis nañ fa manam course bu neex course bo xamne course bu avancer la ko so le temps que ñu ñew ci programme wa gis nañ fa course bu neex ci plus de 2 ans ñu daw ba te biñ dawé daw ci distance bi nga xamanteni moy 1200 mètres ñu daw ko fofu di course bu neex biñ dawé ba te ki nga xamanteni mo raw muy Rajab Junior Ababakar Diagne mom ko ci temps 1 minute 29 secondes deuxième bi di Linguette Fatime B colonel Babacar Malick Fall moko mom troisième bi nek ndaje serigne ndjay moko mom quatrième bi di Mam Penda Amadou Gueye moko mom quatrième bi di Mama Sodo Diaw Sidi Ndaw mom ko écrit mu joge ci écrit partout wa Sidi Ndaw indiko di féliciter bu baax ki nga xamanteni expérimenté la Linguette Fatime Diop Bey mo nek ant ko féliciter bu baax di dom ci Met Diagne ñu ko féliciter bu baax ak écrit la Saint-Lucien ci premier bi nga xamanteni raw nako acci ci premier bi nga xamanteni raw nako danaka sax ko sa jox na len résultat yi ak li nga xamanteni non la course bi teddu legi ñu dem xoli vidéo bi ñëwaat ci plateau bi ay ci cheikh na su fekkante ci ni vidéo bi disponible la ñu xol ko te ñëwaat continuer li nga xamné mom di li top ci programme bi acci ni dem ñu ngi nonu gis nga nak fas ya ngi nonu fofu distance de 1200 mètres nga gis na nak tay ki nga xamné mom mo doon favori mom mo di Mama Sodo Diaw gis na ni tay dafa am problème complètement ñu neme ko tay da doon wax lan nga constater ci Mama Sodo Diaw waaw lima ko
sorti ci maman sodo diaw bo xolé fas la bu nga xam sen fas la bu meuna daw waye amna fas yi nga xam sen sen capacité la ni dawe tay bo xolé dañ leena changer piste ñu dem genn leen yobul leen tirawon ñu dawe tay ban na ni est ce fas bobu di maman sodo diaw min na piste bobu ndax bo xolé ñom départ lancer lañ daw on est plus de 2 ans tay ñom ñi ngi don daw ci box lolu tamé war nañ ko xolaat bu baax ndax fas yi mom yaakar na ni nañ len tamul genn ndax buñ len tamul genn rek bu boba buñ démé ay yenen grand prix di dawe comme louga ak yu mel nonou xamna dinañ am jafé jafé wayé nak amna fas mom du man daw télé daw fas du man daw télé daw lolu wax bobu yag na dégg nga ko wax mu nek wax bu am importance wax bu nit ñi wara bayyi xel ay ci am ñu nonou yene gis nak ci ban écran bi ki nga xamanteni momo di rajab momo nek première Aboubakar Mbagny Fall ta 1:29 le numéro 2 nek Linguère Fatim Bey le numéro 3 nek nga xamna mo di ndaje waye nak le numéro 4 di Mam Penda le numéro 5 nek maman solo diaw sidi ndaw mom ko encore une fois ñu koy féliciter di wax ne rek course bi non la tedde won ci 10e journée bi ñu genn pour une distance de 1200 mètres li nga xamne ni nak mom mo am ba dess moy ki nga xamne mom maman solo diaw ñu koy xaar nan lay ñëw way nak benen groupe ba natangom nek fa muy lam toro aussi dañuy wax ne fim nek dans la radio bokuna ci li nga xamne mom mo di ci xex bi parce que da ñew gëna wañ temps bi temps wu 1:29 ñu gis ne lam toro bayna fi 1:32 ñu gis ne ki nga xamne mom mo di maman sodo diaw mu ngi bayiwon ties li nga xamne mo di 1:30 donc kon bu ci radio baye ben seconde donc lolu nek na lo xamanteni ci ñu ñuy xaar la parce que mën nako répéter comme mën na bok ci groupe bi mu nek langue donc lolu mom mo nekkon pour de 2 ans yi bu ko defé rek dañuy daal di dem xol li nga xamne mo di le plus de 3 ans kosso les plus de 3 ans ñu des courses bu neex ginnaw biñ ko fa amalé ba té tay fas yi nga xamanteni ño doon jongenté ku ci melni Père Lefine ku ci melni Moubarak ku ci melni Tawfiq tay ñu rawante raw bu neex waye dañ am ben manquant Arafat ñewul Jamera mi len rawon ci 2200 ñewul ñu wañ distance bi 1550 mètres Père Lefine nak raw len ci 2:08 ay ci mungi nonu Père Lefine raw len ci 2:08 mu nek course bu neex Cheikhna nga mayma programme bi ma xol ko bu ko defé ma joxé liste bi après ñu doga dem xol li nga xamanteni ni mom mo di vidéo bi ay ci mungi nonu dañu programme ba ngi nonu Cheikhna ay ci mungi nonu mungi non nak show yi nga xamanteni ñom ño nek ci ba écran bi gis ngeen ko show origine performance propriétaire ak li nga xamni mo modi gain yi ñu gis ne Père Lefine nek doomu parati mo nek faso xamanteni ni tay performance am ñu gis 4 participation 2 victoires ak li nga xamanteni ni mo modi deux victoires ak li nga xamni mo modi déplacé yo xamanteni am nako ci course bi propriétaire nek Idriss Nia mu ngi toll ci 1,887,000 francs nek fas bo xamanteni ni tarkal wa machallah ken dotu ko présenter le numéro 2 de Mambisane domo Calvos la ki nga xamni mo modi dollar fall mom moko mom le numéro 3 de Lalake ki nga xamne mo di bayam nek ki nga xam moy tawul sam nek doomu nek fasu maître Moussa Mbacke le numéro 4 di dikel bi nek doomu King Charlemagne mom ak Mubarak ak ngone ndaw ñom ñoo bokk ben bay mom nak amna 4 participation am déplacé ki nga xamne mo di Mubarak doomu King Charlemagne amna 3 participation am 3 victoires ki nga xamne mom mod le numéro 6 di ngone ndaw do mo King Charlemagne amna 8 participation am 2 placés ay ci mo ngi nonu le numéro 7 di Jaafar do mo Thibotin la am 2 participation ki nga xamne moko mom mom mod Cheikh Ley le numéro 8 di Ndaye Sissoko do mo Gopart la am ben participation li nga ben placé participation autant pour moi donc Modou Diagne Diop la Modou Diagne Diop moko mom autant pour moi le numéro 10 di Sante Yalla donc Soleil de Minuit la deux participations Thie Diop moko mom le numéro 11 di Ndamli donc Chiaman Force la am trois participations ak deux placés
nga xamna mom modi professeur Sakhir Thiam mom moko mom mu ngi tollu ci 516000 ay ci mu ngi nonu ki nga xam mo stop mom modi ya yombul deug la doomu King Charlemagne la am 5 participation ki nga xam modi Ndari Diaw mom moko mom le numéro 13 Nabu Salam Fall King Fort Pays le doomu King Fort Pays la am 4 participation ki nga xamanteni ni nak mom modi Adam Bawo mom moko mom waye nak le numéro 13 di le numéro 14 di Kewe Gissé doomu Brazilian Chaplo mom nak gis nañ ni gisunu ci participation ak place yi ben yone fu mu taxawé de même que ki nga xamné modi Mam Misan ak Lala ke defé na né ñom la fi sen performance xawa ba peut-être dina ñew ñu leen ñaanal Yalla ñu waye tawfiix nak nek doomu acting jeune Neslow am 5 participations am ben victoire ak 3 placés nek face Omar Bao Junior mu toll ci gew 1,417,000 ki nga xamne nak mom le numéro 16 di Mbaye Babacar dom quel fou la am 6 participations ben placé Goro Sow moko mom gew mu ngi toll ci 52,000 waye nak le numéro 17 di Rahou nek face wo xamne ni tay dom dom Constantinople am ben participation Khadim Boye mom moko mom mu am gain wu li nga xamanteni mo toll ci 50 non autant pour moi mom gis nañu gain wam de même que mom ak ki nga xamanteni mom modi Kewe Gissé Ndamli ak Mambi San Lala ke ñep ñom lañu gis ne dal sen gain xawna ba déjà ci cadre bi dara nekk fa ñu nek nak ay fashion xamni mom modi fashion ñu neme ko ñu les points de presse ñu gis ne sa su nek rek dañuy gis ne amna ay tiray ma yu ndaw am sen digënté entre mom ay yamera ak keneen ak keneen ay perle fine et tout donc mu nek rek lo xamni ni ko so lu ñu wara mëna bayyi xel la parce que performance fashion mom mo lay yobbu fa nga xamni mom modi ci grand prix chef de l'état bu su magi parce que performance yo ñu lay yobbu grand prix chef de l'état té bo xolé ci 3 ans yi man lañ wax ni tay ku per le fin qualification lèr na jamera qualification lèr na wé té tawfiix té qualification dess na touti mais nak bi ñu ñëw ak performance mi ngi amna deuxième kon di ko féliciter bu baax di féliciter Omar Bao Junior di leen wax ni fasi bo xolé ñom ñepp ñoo doon and 2 ans bin andé 2 ans nak per le fin mo leen xawon nek khalifa fofu waye bi ñu ñëwaati and 3 ans gis nañ ñu amaat ni ci surprise ndax jamera fas la bu nga xam ni la fas la bu mëna taw ndax bo xolé 2 bi nekk 2 ans danaka sax deful sax wanewul bopam bi ñew 3 ans la gëna wané bopam bi ndaw nak ba té cheikha li nga xamanteni moy les plus de 3 ans per le fin mo raw Idrissa Nia moko mom ci 2 minutes 8 numéro deuxième bi Tawfiix la mo am deuxième Omar Bass Junior moko mom 3e bi ndamli la professeur Sakhir Thiam moko mom 4e bi Amour Tour la Abdoulaye Kouri Bari moko mom 5e bi ngone ndaw Sidi Ndaw moko mom ginnaw lolu nga xamanteni moy les plus de 3 ans ay tiens ñu nonu les plus de 3 ans ñu nonu gis ngeen ko nak jop nañu ñu ñaan di day pour une distance de 1650 m fele na le ci Tiwawan gis ngeen sa su nek rek ni nga xamanteni non lañu nemé ko li nga xamné mo di course bi ay tia mo ngi nonu ñu nonu pour une distance de 1650 m ay tia une distance de 1650 m fasi ya ngi nonu ñun ñep ñu ngi andando ko so ñi ngi non di and ñu ngi andando nonu def na ki nek ci kanam per le fin mo nek ci kanam waye gis na fas yi nga xamanteni mo nek en deuxième position di gis na en troisième position fas gis na en quatrième position fas yo nga xamanteni moy ndam ba légui per le fin mi ngi ci kanam cheikha ay ci per le fin mi ngi ci kanam gis nga nak bi ñu amé 1000 mètres ba tollok fi nga xamanteni ni mom modi tournalu bi nga xamné mom modi tournalu ka tribune supporter ay ci ba tay per le fin mi nga xamanteni ni tay mom mo genn ba tay mi ngi nek en 3e position joxe na lu tollok 2 longueur ou 3 longueur waye nak mubarak ak ñep rek mi ngi and mo ñep def ben langue déjà am na ñu 1600 mètres bi ñu tourner rek danaka dañu ñew ay ci mo nañ ko so bu tourné dañu ñew ba légui per le fin mo nek ci kanam waye en deuxième position fas bo nga xamanteni moy Tawfiix ba légui per le fin mo nek ci kanam waye gis na le 3e di Ndamli bu professeur Sakhir Thiam Ndamli mi ngi non di ñew waye ba légui
Pierre Lefine mo jité mo nek ci kanam ba légui mi ngi ci kanam way en deuxième position Tawfik en troisième position Ndamli en troisième position Ndawli mu nek nak course bo xamantene ni danaka bo xol Pierre Lefine dafa juk imposé ci kanam dawal li nga xamantene ni mom modi rythme way ki nga xamantene ni mom modi Mubarak ba tay mom tamit mu ngi and ak mom rek lang ko jëm ko japp ci 200 mètres bi ci digitalal bi soti wu mu jëm ko japp fi nga xamantene mom modi ci digitalal bi soti waye nak yalla mu jëbëgal ki di Pierre Lefine am premier ki nga xamantene ni mom modi Momar Djey mom moko war pour une distance de 1650 mètres ci 10e journée bi ñu genn ci tiwaam ko so wa ci 10e journée bi ñu genn ci tiwaawon di féliciter bu baax borom fas yi nga xamanteni moy Pierre Lefine di féliciter Papi Sniang bu baax di ko féliciter ndax bo xolé course bi fekk ko fi won ma ko fekk ci Umra neena sax bi rawante bi bi fas yi accès bi mu rawé mi ngi dugg ci biir Kaaba gi kon ñu koy féliciter bu baax mom Papi Sniang di féliciter borom Pierre Lefine di féliciter Bibo Serif si kéro gis nañ taxaway bi nga xamanteni taxaway nako ak le président Cheikh Tidiane Niang waye gis nañu suñu yaay Adjou Diop mom tamit mu ñew and ak le président Cheikh Tidiane Niang ak wa comité bi yépp waye di féliciter deuxième bi nga xamanteni Omar Baw Junior am nako ci Tawfiq ñu koy féliciter bu baax Omar Baw Junior ndax barki dem bo xolé gis nañ teranga di nga xamanteni mom la defal Seigne Mohamedou Muntaka yëkati ay fasu puissant jébal ko ko kon ñu koy féliciter bu baax di féliciter nak suñu mam nak yag na fi mam magu yalla wa yag nak yalla suñu mam le professeur Sakhi Thiam ñu koy nuyu bu baax di ko ñaan yalla defal ko jamm di féliciter la 4e amatur ce résultat yi di féliciter 5e nak di ngone ndaw ñi ngi féliciter bu baax Sidi Ndaw xam nga ni Sidi Ndaw nak ñi ngi jëm ci journée bobu di la 7 mi ngi ci wo ñep ñu ngi ci jëm di ñaan yalla ñu ci yalla defal jam ta ag ta jam cheikha ay cha muy non de ngeen ko so lu am solo limu wax Sidi Ndaw encore une fois diko féliciter diko ñaanal journée yi nga xamne mom la somu yalla na ci yalla def jam bu ko defé rek ñu may leen résultat hors d'arrivée de la course yi nga xamne amna ci dimanche bi ñu genn le numéro 1 nek Pierre Lefine propriétaire Idrissa Niang pour une distance de 1650 mètres temps 2 minutes 08 secondes le numéro 2 di Tawfiq Omar Baw Junior le numéro 3 di Ndamli professeur Cheikh Tidiane le numéro 4 di Amoul Tour Abdoulaye Koulibaly mom moko mom wala numéro 5 nek ki nga xamanteni mom modi ngone ndaw bu sidi ndaw ay ci mu ngi nonu lolo nekone poulain de 3 ans yi bu ko defé ñu wajal rek ñu indil ñu li nga xamne mom modi groupe 3 bi avant lolo rek waye nak li ci am ba dess moy gis nañ ni dimanche bi ñu genn course bu neex la bo xamne ni nemeku nañ ko fa encore une fois di gis ni wa tuawan dalal nañu comme ni ñuy dalalé ay bour organiser nañ sen course comme ni mu waré bu ko defé rek ma daadi jox len groupe 3 bi ak performance bu ko defé ñu mëna ñëw encore une fois ñu mëna dawalat li nga xamné mo modi course bi ay ci mu ngi nonu li mo nek performance faci origine performance ak propriétaire ay ci mu ngi nonu le numéro 1 di Damel Latir donu acting Zimis Lolo placé la am cette participation la am performance am propriétaire Babacar Mbagnick Fall le numéro 2 Linguer Diara Soleil de Minuit li nga xamanteni nak mom modi le numéro 3 ki nga xamné mom modi Amoul Tour do Soleil de Minuit la am 7 participation 4 placé Abdourahmane Agne mom moko mom gain mu ngi tollu ci 481,000 le numéro 4 di Orfèvre do King Charlemagne la performance gis nañ ni Amoul Dara Mustapha Hachem mom moko mom le numéro 5 di El Walid doomu Quel Fou la ben participation la am Mustapha Hachem mom moko mom le numéro 6 di Sakoki doomu Tilo Panolo am ben participation Maissa Selle Ndiaye mom moko mom le numéro 7 di Ndaye Anta doomu Habibou Habib la am 7 participation ben victoire ak 3 places Sidi Ndaw mom moko mom waye nak Adja Kana numéro 8 doomu postillon am 3 participations ben placé Sidi Ndaw mom moko mom gagné mo tay 325,000 francs di en rappeler encore une fois di en wax na gagné Ndaye Anta aussi mu ci 1,019,500 donc mu ngi nonu
ki nga xamanteni mom mo di numéro 9 di doole yalla doomu l'ranger les 5 participations 3 placés mambou nama djop momoko mom gain mu ngi nek ci 438750 francs ay tie mu ngi le numéro 10 di moulay nek doomu lone ranger mom tamit mom ak ki nga xamné mom modi doolo yalla ño bokku bay mu am li nga xamanteni mom modi 7 participation ben victoire ak 4 placés professeur sahir tia mom moko mom le numéro 11 di miss yassine doomu quel fou 6 participation la am 4 victoires 2 placés mohammed lamine diop moko mom gain 2,814,500 francs lañu gis le numéro 12 di dija doomu Léoni di San Sanya la, di San Sonya, autant pour moi, en 3 participations, professeur Sakhir Kiamokomom, Gisnen Nigien Tomit, Amoul Dara de Fouvidou, le numéro 13, di Omar Bao, de Mogarouza la, en 7 participations, 2 victoires, à 5 placés, Omar Bao, Jignan Mokomom, en 1,898,000 francs, Bach 2, le numéro 14, Nek de Mokena Cross, 6 participations, 4 victoires, waye nak li nga xamanteni 4 places autant pour moi waye nak papa Moussa Thiam moko mom bu ko defé rek dañuy daldi andando dem xoli course bi ñëwaat ma jox koso mu daal ñi développer tout ci li nga xamanteni mom modi course bi ni mu tedde dimanche bi passé cheikhna su course bi disponible rek acca nga may ñuko bu ko defé nak ñu ñu développer wala acca koso ñu développer le temps que element bi di disponible acca koso lan nga ñu mëna wax ci résultat yi nga xamanteni ni ak participation yi nga xamne fa ci def nañ ko waaw résultat yi gis nga course bu neex biñ dawalé ba té ndax bo xolé course bu neex lañ dawal ci gros 3 yi biñ ñëwé monsieur yassine gis nga bobu légui mi ngi doon placer tay mu ñëw am deuxième nday antaraw ko ndax bo xolé nday anta fasu kanam la lam doon tanté nak gis na ni lam doon tanté réussir nako bim ñëwé ci awol ay ci lam doon tanté su nañ ko xolé élément bi ñu yeggali waaw commenté bi ay ci ñu ngi nonu fi nga xamné mo di ci point de départ bi départ lancé lañ doon am ndax box yi disponible loon pour fele nga xamné mo di ci tiawon ak koor geek yoy yep waye wat tiawon tarkala machallah en compagnie du Saint-Gilles course épique wa comité bi yep félicitations encore une fois ay ci mu ngi nonu ni ngeen ko gisé ay ci mu ngi nonu gis ngeen ni nga xamné mo la démé déjà mu ngi nonu waye nak li am ba dess moy li nga xamanteni mo modi nday ante miss yassine ak ñep ñoo ci biir koso omar baal junior ak bax de ñun ñep ñu andando def langue koso dawal baangi nonu dawal baangi nonu déjà mo nek ci kanam ba légui gis nga déjà di domo khadija pro jogé ci écrit professeur sakhi cham en deuxième position nday ante secrétaire ko gis na faso nga xamanteni moy moulay gis na ko ñu téko non ci biir groupe bi ba légui déjà mi ngi non ci kanam déjà jox na len distance bu nga xamanteni ñett fas xaj nañ ci ba légui nday anta ñëna en deuxième position ba légui nday anta ñëna en deuxième position ñu gis na nak dimanche bi ñu genn amna ay quelques changement yu gis ci côté performance ci côté jockey ndax kat dawal bu am solo bi nga xamné ni néméku nañ ko fa waye ba tay rek mo ngi nonu gaay japp nañ ki nga xamanteni mom modi déjà bi ñu amé 1000 mètres koso japp nañ ko bin amé 1000 mètres biñ ko jappé nak nday anta genn na nday anta ba légui mi ngi ci kanam jox na len li nga xamanteni do longueur la nday anta mi ngi non gaaya nga non ci biir groupe bi waye fas yu ma gis mu nek en deuxième gis na Omar Bao jaar na ñew na en troisième position gis na fas wo nga xamni moy moulay en deuxième position Omar Bao ñew na Omar Bao dal na ci kaw nday anta nday anta bañ na nday anta ngi non mi ngi ci kaw ba légui bañ na and nak Omar Bao genn rew mi ñi ngi nonu Omar Bao genn na waye nday anta ba legi bañ na cheikha rawante bu neex nga gis fi ni ci digënté nday anta ak Omar Bao and nañ doon ben fas ñoo ngi nonu di ñew waye miss yassine gis na ko mi ngi nonu seen ginnaw di daw di ñew le jok solidaire war ko muy modou ndjay gadjaga waye di nday anta ba legi bañ na en deuxième position Omar Bao en troisième position miss yassine ay ci en troisième position miss yassine mi ñu némé ku né bi mu démé repos ba ñew lak na deuxième ba tay dafa melni sax xawna am touti problème ci bir fasi ndax dañu gis né fasi dañ ko japp quel est le problème peut-être ñom dinañ ci out ay solution waye ba tay
ñoy gis ngeen ni dawal bi teddé ki nga xamno mo di ndey anta mo mo nek en première position en deuxième position Miss Yassine troisième position Omar Baye Junior bax de en quatrième position Moulay defena ni sax non la ordre d'arrivée bi teddé bañu tek ci ñom ñep pour une distance de 2200 mètres fele ci hippodrome municipal bu Tiawane bu nekkon 10e journée bi koso ñu gis né journée bi nekkon journée bo xamné tarkala machallah première saison 2022-2023 bi autant pour moi 2023-2024 gis nañ ni Tiawane dafa def ouverture bu spécial bo xamné dafa réussir car machallah ba ñep nañ dawal wat Tiawane waaw muy course bu neex ndax bo xolé fiñ ko amalé moy ci dëkk Seydou Hadji Malick la nak course bu neex ñu dawal course bu neex course bi nim réussiré machallah waye di féliciter ki nga xamanteni mo waral lool Badou Ndiaye di féliciter ki nga xamanteni moy Cheikh Ndiaye di féliciter Papa Ndiaye di féliciter Thiey Diop ndax bo xolé gis nañ taxaway ba nga xam seen taxaway la ko waye gis nañ ki nga xamanteni moy Diane ci Mbeng gis nañ taxaway ba nga xam seen taxawou nako dem ci president Macky Sall ñew mu yoni ko ci journée bobu nonu gis nañ taxaway bobu bimu fa taxaw ak mo digënté mak président waye Cheikh Ndiaye bi nga xam seen moy président CNG bu Tiawane gis nañ fa taxaway bimu di def ak président Medine président Ekritouk mom tamit gis nañ ko taxaway bimu taxaw ak Père Mansour Mbaye gis nañ taxaway bi nga xam seen ni mom tamit taxaway nako muy course bu neex ba nit ñi sax ñi ngi doon réclamer Tiawane na jël la journée dawal nañ ko ci course bu neex dawal ko ci fair play di leen ñaan rek yalla defal leen jamm di leen ñaan nak ce course dal yakamti nañ ñuat mu amat Tiawane ay ci course yakam nañ mu amat Tiawane jere jef ko so ci analyse bi nga def ak développement bi nga def ndax du ngi fa yalla li fa xewon rek nga wax te def na ni jamm la te jotté devant les faits lepp fa la la fekk aussi encore une fois nga def ci émission bu am solo way nak limay faral di wax rek ay ci mini nonu su ndiab yagge rek gawar day dal di feñ ay ci félicitations encore une fois ko so mon frère mini nonu ma jox leen résultat ordre d'arrivée bu course bi le numéro 1 nek ndey anta bu sidi ndaw pour une distance de 2200 mètres en 2 minutes 52 secondes mini nonu gis ngeen jekke bu mini nonu ñu tégal leen ko ci course bi ndey anta ngi non nek fa so xamne nak tarkala machallah ken dotu ko présenter mu rafet lol ñu gis ay performance yo xamne ni ndey anta mini ñew da ñu am problème dañ doon wax naan ci fas wi la wala ci jockey bi ko so bu ma doon wax rek touti pour deux mots ñu yegal résultat yi ndax li nane fas dafa am coloré alal borom ndax bo xolé problème jockey amul nako ndax jockey bi ko war ni raw ci moko waron ané 2 ans pap demba cissé muy xalif bu baax jili der dan ko indi mu ñew raw ci kon buñu demanté ba gis ni ñu joxat jockey mu ñew raw kon dalay wone ya quelque chose parce dina mengok bor way dina mengok ko war ndax joké bi nak bay amna ci solo ndax dama dan deg ñu nan fas daw do ko denk sa way dang koy denk wayam bu ko defé mëna doxal way pap abdou pap demba cissé dafa nek joké bo xamné ni ma ngi deglu jagn no du don defal mom émission ci sen galo bi wéccio xalat mu nek joké bo xamné et félicitations jagn no du affaire bu rafet nga def parce que day bax joké di exprimer di wax pour sen morom nawlo di len meuna deug parce que boy bi ni il est trop responsable car machallah waxna wax bu rafet bo xamanteni ci joké néna kenn duma duggal ci lo xamanteni lu amul njariñ la parce que dama am sama avenir dama war sama avenir mu ngi xol hygiène de vie am di respecter lekam ak nanam waye nak comportement ci bir fas néna kenn duma duggal ci lo xamanteni dayé ay fitna ndax bëgg na war ba wacc te duma am ben problème ak samay nawlé ndax bo xolé gis nga kërok bimu démé ci mbaw ñu dem fo ci réunion bu waxtaan ok gis nañ ko kaddu yu fa yëkëti di kaddu yu am solo waxtaan ko ni man kursu suñu papa yi ñofi nek suñu magi ñofi nek kon buñ ci duggé ñoo di war dañoo wara def plaisir suñu supporter yi nga xamanteni ñoo ni supporter contane waye une fois éducation bu nga xam suñu ku ñu gis rek dinañu bëgg jox ñepp ciir waye bo xolé dimanche bi nga ko gis ni yaayam bi mu ñëwé ci course da doon jalé jaaw di ziar rek ñëw ci course bi domam raw kon mu lay won ni ki pap demba ci semi yalla ko yalla nafa chat waye ko fonk ay jaari waju reub la diko ñaan yalla defal yalla nako yalla may guddu fa ak bir baye ko fi ba kenn bañ ko laal ci dara han yalla nako yalla musal ci chat dal boy prends soin de toi gor gor lu lance bi nga nek buñ ko arrêté yeggale bu la kenn influencer ci dara bu la kenn duggal ci dara résultat yaangi nonu ba tay ma yeggali ko ñu ngi tollon ci numéro 2 di Miss Yassine Mohamed Lamine Diop le numéro 3 di Omar Bawo nek Omar Bawo junior moko mom le numéro 4 Bach de Papa Moussa Thiam moko mom le numéro 5 di Moulay professeur Sakhir Thiam lolu mo nekkon résultat hors d'arrivée de la course bu 10e journée
yi nga xamne mo nekkon ci plein de 3 ans yi ñu nemeku nak Tarkala machallah comme niñ ko waxe di wax ni aussi sponsor yi partenaire yi ñew leen ci bir course bi ñew leen ci bir course bi ñew leen ci bir Sen Gallo comme niñ ko waxe à chaque fois journée bo xamne ni CNG parce que bo ñewé Sen Gallo melna ni ñew nga CNG bo ñewé CNG melna ni ñew nga Sen Gallo bo ñewé tamit ci benen télé tamit bu nekk ci course bi ak ku mëna doon épuisme ñep rek ben la day tax course gëna avancer waye li ñu mëna wax moy aussi di ngeen am suñu numéro commercial ci banc écran bi inshallah rabbi dinañ leen ko jëlal di ngeen ñu jot ki nga xamne modi taban pour bëpp sponsor bo xamne ni rek bëgg ngeen sponsoriser télé bi nga xamne modi Sen Gallo waye rawati na émission yi nga xamne ñom ñoy daw ci kër yi bu leen nexé tamit dañ leen di fekk ba fa ngeen nekk defal len ay sport defal len voix off bo xamne day andak audio ak image inshallah rabbi lolou suñu technicien dinañ ko gérer encore une fois di wax ne rek félicitations à vous koso bu ko defé ñaar baat may yeggali li nga xamne modi le groupe 2 bu demo disponible wala le groupe 1 acha waaw félicitations comme ñom di wax lu am solo danaka moy yefi dugu ci japp ci course épique ndax course épique rek lañ am way sponsor yi bu ñëw nañ ñëw ci sen bi nga xam moy Sen Gallo da wax naan Sen Gallo mom moy leral course yi Sen Gallo ku fi ñëw rek ñëw nga ci course ndax lepp lu nga xam ci ni bëgg na feñ rek bo ñëw ci Sen Gallo mu feñ di féliciter ñi nga xamanteni rek moy comme résultat ni nga ko waxe rek di féliciter Ndey Anta Sidi Ndaw mom ko ñu ko féliciter bu baax di féliciter Miss Yassine et professeur Sakhi Thiam mom ko ñu ngi féliciter ba de numéro de féliciter Omar Bao junior mom ko di féliciter Pam Moussa Thiam di féliciter Moulay professeur Sakhi Thiam ñi ngi xaarandi li nga xamanteni moy course groupe 2 bi Cheikha ay ci ñongi xaarandi course groupe 2 bi acca comme ni ko so waxe les sponsors venez en nombre vraiment encore une fois et Sen Gallo votre chaîne dédiée au cheval à 100% restez scotché pour la suite des programmes de Sen Gallo waye nak li nga xamne mo nara am moy moy kep bepp sponsor bu fi ñew ci carton yalla do ko reccu di nga gis avancement lolu mom contrat la moy seen yeen pacte la parce que moy chaîne bi nga xamanteni mom la aduna yep di sétane ci course is fini ci Sénégal ay ciow mu ngi nonu show ñu jox len nak résultat programme chevaux origine performance ak propriétaire ay ciow le numéro 1 damel amerigone sabel donc origine navelo moy bayam am 8 participation ben placé babacar mbagni fall mom moko mom le numéro 2 marem da habibi habib la 5 participation ben placé ibrahima diop moko mom le numéro 3 awser degen tenor dom vin royal la 5 placé ben participé 5 participation ben placé ndey awa moko mom le numéro 4 di iftar dom tibetain la 3 participations déplacées mor diop moko mom gain mu ngi tollu ci 248000 ki nga xamne mom modi gain damel amerigone sabel 126000 ki nga xamne modi marenda am 425000 waye nak ki nga xamne ni mom modi awsar de tenor mu ngi non 56000 ma ñew ci iftar am li nga xamanteni mom modi gain 248000 le numéro 5 damel deccie fundiogu domo turin la 6 participations ben placé sidi ndaw gain 68000 le numéro 6 laura do soleil de minuit 4 participations déplacées à san djouk moko mom gain 393000 le numéro 7 lingère maguette soleil de minuit babacar mbagné fall gain 974000 le numéro 8 di zarak domo bar boulou le 4 participations déplacées mustapha hm moko mom gain 336000 le numéro 9 di baraka 2 di baraka 2 dans le tibétain là cette participation nga xamné modi 5 placé la am gore sec am 928000 ci gain le numéro 10 di abdourahim soleil de minuit cette participation ben victoire 4 placé omar bao junior gain 1,748,000 le numéro 11 di trève dans le pantagruel 3 participations omar bao gain vide le numéro 12 baybara jen quel fou 5 participations déplacées donc cher gay mon moko mon
gain 182,000 waye nak le numéro 13 mam booking spécialising mom moy bayam six participations ben placé Omar Ba junior gain 168,000 lolu nak mom mo nekone fas yi nga xamné ñoo nek le groupe 2 waron daw ci distance 2200 m feulénal ci tiawone bu ko défé bu élément bi paré rek cheikhna ñu andino dem xol li xam mo modi course bi ñëwaat jox ko so mu commenter li nga xamantisini mom modi dawal bi ak li nga xam ni mo fa xew ay tia cheikhna bu disponible rek ñu dem ñu ngi nonu ci point de départ bi pour une distance de 2200 m ko so gaay jog ñu le départ donné gaay jog nañu gis na fasu melni marem da mo ngi nonu gis na ko ci groupe bi gis na fasu gis na messi marem da mo genn non ba legi mi ngi non ci karam mi ngi nonu cheikha ñi ngi non di dem ni ci dess ñi ngi ci biir groupe bi abdourahi mi ngi ci groupe bi ñom ñep ñu ngi ci biir groupe bi cheikha ay tia ñu ngi nonu dañu jog né ep 200 mètres bi ki nga xamné mo modi marem da genn am première position waye nak ba tay ñu andando mu joxé ben longueur ki nga xamanteni mom mo ci top te nek li nga xamanteni mu mara deuxième position ñu gis miss yassine omar baw bax de waye nak longueur bi nga xamanteni joxé nañ ko te mu lay nek ci biir xawna joxé xawna am ben distance de 4 à 5 longueurs mo ngi nonou pour une distance de 2200 m mi ngi and non ak ñom ñep té seen birdon bo xol ñi ngi ram ram bu sedd ko so madame da mi ngi ram ram bu sedd waye madame da ba légui mo nek ci karam madame da bañ na gis na fa so wu melni li ngeen magat mom tamit mi ngi non di ñew waye gis na abdourah mi ngi non di xart di ñew ba légui madame da mo nek ci karam madame da bañ na madame da bañ na ba legui mi ci kar waye gis na en deuxième position faso di linger magat mo war ngay gadjaga war ko waye ba legui madame da mo len jital madame da bi mo len jital sidi saw moko war waye gis na faso nga xamanteni moy abdourahim ñewna en deuxième position cheikha abdourahim ñewna waye ba legui madame da mo nek ci kanam gis na awasayeb degen tanot mom tamit mo ngi ci groupe bi gis na damel amadou ngone sabel mo ngi non tamit ba legui madame da bañ na waye abdourahim ñewna sakatal ko Abdourahi ñëw na sekatel ko ñu constater ni dimanche bi ñu genn amna changement de jockey bo am ci digënté Abdourahi ak jockey bi ko doon war ndax la gis nañ ni fallu bi pa mom moko warté bu ko waré dafa def résultat donc tuuf ci ñu naan fallu mom mo raw ñu naan fas mom mo raw encore une fois félicitations fallu mu nek jockey bo xamanteni jockey pire le mën war ma sha Allah comme ñu fi féké ay magam defena ni lepp lu doon jang ci ñom mokuna aïcha mo ngi nonu batay ñom ñep ñu ci digitalal bi fi meeni nak ñom ñep and nañ ñom miss yassine omar baw junior ak ki nga xamanteni mo modi marem da ñom ñep and nañ daw dem ci kanam ñom ñep and nañ daw ci kanam omar ba ak abdourahi mo nek ci kanam abdourahi mo nek ci kanam en deuxième position marem da en troisième position face la bo li nga magat la fi gis ba leg abdourahi ñono waye dafa changé won joker waruko tay nak fallu djop moko waron gis nañ course bu neex rawante bu neex ci digënté Abdourahim marem da li nga magat ñi ngi féliciter bu baax Omar Baw junior ci ndam li nga xam seen amna ko ci groupe 2 bi ñi ngi koy féliciter ma sha Allah ci ndam li nga xam ni amna ko merci Koso ci li nga xamne mom modi ci développement bi ak analyse bi di wax ne rek mu ngi nonu félicitations Fallu Diop mais ci nga xamne raw bi nga na raw ne ko ci groupe 2 bi mu nek joker bo xamne tarkala ma sha Allah encore une fois avant message bi ñu lancer wat rek mo ngi ne li dafa neex ci dafa naane li mo moy jamm te li mo moy course li la nga war gi bëgg li la propriétaire bëgg manam du dawal ci jamm ci discipline ak lepp mo ngi nonu Abdourahim mo ngi nonu gis ngeen ko nak mu nek façon xamne façon meuna daw la façon deuxième tour la dañuy nemeku sa bu deme ba tang rek pour daw day fekk nit ñi am 1000 mètres buñu amé 1000 mètres donc ci ngay sentir ne genn na li nga xamne modi premier souffle di dégager li nga xamne modi deuxième souffle légui nak ñu jox len résultat yi nga xamanteni mo modi résultat ordre d'arrivée yi nga xamne nemeku nañ ko ci dimanche bi mo genn premier nek Abdourahim ki nga xamne modi Omar Baw junior moko mom temps 2 minutes 49 secondes le numéro 2 di Mahem Da Ibrahima Diop Mbappé mom moko mom le numéro 3 Lingera Maguette Babacar Mbagnick Fall le numéro 4 Awsayer Degen Tanar Ndaye Awsayer Ndjay mom moko mom le numéro 5 Damel Amerigone Sabel Babacar Mbagnick Fall pour une distance de 2200 mètres ci 10e journée bi ci Tiawone ko so lay wax ñi nga xamne modi 5 gagnants
wa li bo wax 5 grain moy fasla yi nga xam ci fasla yu meuna daw ne len baye xel ndax abdou ray fasla bu nga xam ci ni waxoko fasu deuxième tour la ndax bo xolé gis nañu marque na empruntam ci bu el capo ñewul bu xat ñewul ci jema nek khalifa raw len def nako fi ñaar yoon kon ñing koy féliciter bu baax abdou ray di fas bu meuna daw nañ ko baye xel ndax wax na ni digënt xat ba el capo fu rawante bi metté rek nañ baye xel abdou ray mi ak li ngeen magget kon ñi ngi féliciter bu baax omar baaw senior mom ko way di féliciter le deuxième nek ki nga xamanteni moy marim da père sunu sama mam sama papa sama mam père ibrahima diop mbappe mom ko mon koy féliciter bu baax di féliciter le troisième nek ki nga xamanteni moy li ngeen magget professeur sahid jam mom ko man koy féliciter bu baax di féliciter avancer de deugantano nday sayer ndjay mom ko man koy féliciter bu baax di féliciter damel amer ngone sabel babakar magni fall mom ko waye mangi féliciter bu baax colonel babakar magni fall djiku baax djiku beug élevage ndax bo xolé da jël ay fasé bepp tuddé len damel yek téñi delu ci kër mamam kon babakar magni fall ñu koy nuyu bu baax diko ñaanal yalla défal ko jamm cheikhat dawal nañ li nga xamanteni moy groupe daw ténan le meilleur a gagné muy abdourahim ay ci koso neena ko analyse bi amna solo ma sha Allah li nga wax lu leer nañ la donc encore une fois je félicite ci li nga xamne modi développement yi ngay def ci li nga xamne modi ci course bi ay ci ñu dem nak xol yi li nga xamanteni mom modi groupe 1 bi nga xamanteni ñom ñoo tej course bi moy les nar goor ñom li nga xamne duñu daw lu dul kergu sedd nek ay nek groupe bo xamne ni groupe bu yalla teral la waye nak mom moy nek suñu dernière émission dama leen di jox autant pour moi moy nek suñu dernière dawal ci émission bi di débrief bu ko defé ma ñew jox ko so mu daadi développer gis nañ ne nak 10 participation lañu am 10 participants lañu amone autant pour moi le numéro 1 di Bell dans War Horse le 6 participation 5 placé Abou Khadr Mbay mom moko mom suñu tons ji ñu lay féliciter bu baax encore une fois 551000 la am comme gain le numéro 2 di Auguste dans Sirion la 6 participation 2 victoires 4 placé Ryan Sidou Mohamed ñam moko mom gain 2,686,000 le numéro 3 di Amin dans Pister Berla 5 placé Idriss Ñam moko mom gain vide le numéro 4 di Tahwa dans Piril 3 participations 1 placé Ryan Sidou Mohamed ñam moko mom 60,000 la am comme gain numéro 5 Ngone Latir Soleil de Minuit 6 participations 2 victoires 3 placés Ngone Ndiaye moko mom gain 2,336,000 la am le numéro 6 di Maguette Diop dans Machouane le 7 participation la am Maïssa Sélé mom moko mom gain 0 la ñu gis le numéro 7 di Linger Teneng dans War Horse le 5 participation 1 placé Babacar Magnick Fall gain 144,000 le numéro 8 di Ndaye Famader dans Habibi Habib le 7 participation ben victoire ben placé Yabal Der moko mom gain 992,000 le numéro 9 di Dalincor dans Danekeur le 5 participation 2 placé Ibokole Bao moko mom gain 464,000 le numéro 10 di Kassou Maïde dom acting genius lola am gain 0 participation le numéro performance 0 autant pour moi gissouni ben million fumu placer wala fumu rawé waye nak ki nga xamné modi pap sec mom moko mom propriétaire gain tamit némé ko nañ né giss nga amul dara dafa vide lolu mom mo nekkone ña xamanteni mom modi groupe 1 bi ñom ñu participer ay ci bu ko défé rek dañuy daali dem xol li nga xamanteni mom modi course bi wolu naru goori bu ko defé nak ñu daldi ñëwaat xol li nga xamanteni mom modi fey ñu chroniquer ko ñu débuffer ko ñu waxtané ko ñu développer ko ak koso après nak ñu daldi tek suñu émission ndax da naka l'émission tire à sa fin acci gaay jug nañu koso gaay jug nañu naru goor jug nañu gista fas bu melni dalin koor mo ngi non ñew ci karam gista ko waye gis na Ndaye Fama Der mom tamit mi ngi ñew na ci karam gis na fasu auguste mi ngi ñew tok en 3e position team len sikimu len gis na fasu di kasumay 2 waye ba legi ñi ngi nonu di jog nañu gaay ya ngi nonu ba legi ñi ngi ci karam kasumay 2 ba legi Ndaye Fama Der ba legi mi ngi ci karam gis na fasu nga xamanteni moy auguste cheikha ay ci mu ngi nonu auguste mu ngi nonu parce que boy xol ñom ñaar jakante nañ difficulté yu metti metti digënté auguste ak Ndaye Fama Der parce que boy xol danaka momar day japp
japp ni à chaque fois ndey fama der moy problème est ce que lolu tamit du luma wara rectifier parce que su basé wo ci ndey fama der de telle sorte que day and ak ndey fama der bëgg di tukki wala duko may dara après lolu mën na indi problème ci auguste ku ne xamna né auguste talal bi yalla may nako mu am lu fu man waye tamit buñ ci abuser wo fekk fasu neexul dimanche bobu nonu mën na indi problème mën na indi problème waye ndey fama der bo xolé genre pisi ndey fama der dako mané ndax bo xolé biñ démé louga biñ génn ci genre pisi dafa génn ba téx kon pisi bi man tel nako analyser wax la ni len arab pisi bi arrangement ndey fama der la ci bu genné man na cote ligne bi ba aksi est ce que du lolo tax mu sonal auguste lolo tax mu sonal auguste ndax ndey fama der li pisi rek la man ba légui ndey fama der mo nek ci kan way gis na façon nga xamanteni moy dalincor gis na façon nga xamanteni moy belle en troisième position gis na façon nga xamanteni moy auguste ñewna ba légui ndey fama der jox na len distance ndey fama der di fas bu nga xamanteni fas la bu mëna daw ndax bo xolé li ñi nga xamanteni moy piste bi nga xamanteni moy piste taawu ñu ndey fama der dafa nek fas la bu nga xamanteni fas bu mëna daw la ci genre piste yi fas bu mëna daw la ci genre piste yi parce que boy xol piste bi digënté digi talal bi ba ci côté tournalu 200 mètres bi dañ ko ridji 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 ba tar kala ma sha Allah gaay ñoy naan fofu mom lañ ko def waxuma la fas way nit sax bu fa jaar do dox waye nak comme dafa lambo ak li nga xamné mom modi course mënta ñak parce que ci piste lourd lañuy daw bu fekkone piste léger la sax dañ ko mëna am yono réclamé ko wala ñu wañi ko waye dal man sama yermande ci fasi dal nañ koy gëna noyel rek ay ci mu ngi nonu koso ñu ci digg talal bi nak fi le problème bi nek nak ak auguste andey fama der ak ki nga xamné ni mom modi kasumay de waye biñ auguste bo xolé digënté ndey fama der ak kasumay ndey fama der jox na leen lu sori kassamay do ñew sikku ko waye legui kassamay do mo genn ni bi kassamay do genné ndey fama der ñewat nangwat enveloppe bi auguste ba legui mi ngi len tim mais auguste ñew na dal na sen kaw auguste ñew na dal na sen kaw ndey fama der gennat na bi genné ba legui mo ngi ci kanam waye en deuxième position kassamay do fi nak la kassamay do auguste jëlé xaalisam ndax bo xol digënté fall ak mumar gis nga rawante bi fi am ndey fama der raw na len deuxième bi nek auguste troisième bi nek kassamay do 4e bi nek mag djop 5e bi nek ngor la ay ci mo ngi ñu mo nek amle bi nga xamanteni seddo nañ ko ci ñent koñ ñi te nga xamni mo wadi ngone latir ñew motali len ñu gis na performance ngone latir est ce que du won yon ñu nopal ko dimanche bi mu tane ñew yon la won ci lima gis na tok bo xolé ngo ñew na dimanche raw mëna na dem nopalu ji waaw waye ñom xamna ñu denc ko ba ties ndax bo xolé changement piste bi day metti ci fas yi day metti ci fas yi ndax day varier ndax sa bokk la dimanche bi ñu genn dafa xex pour raw ndax auguste taw taw metti auguste neena na fas la bu nga xamanteni kum xexal bu dimanche kum xexal dimanche bi top bo ñew bo amul sens do fayé ko fas la bu nga xamanteni ma sha Allah limi def ñëmé na ko limi def man na mu ngi non ñuy féliciter Tons Ndiaye ci liggéey bu am solo bi nga xamanteni daf koy def ci fas mu nekk nit ko xamné man je me dis que man il mérite sax nek président CNG parce que lutax moy ci qualité ci discipline manam bi course des courses batay plus de 30 ans ma ngi ci course musso dox ba dégg ñu Tons Ndiaye li na ñupay jël ci mom exemple moy seul entraîneur bi def cos cravate ñeu taxaw ci piste indi fasam xam nga comportement yoy dafa bax su ko nit ci amé comme ni ñuy waxé da mëne ko ci dajaga yoy yépp dafa bax ñu fay saluer pour muy ñeu parce que day tax sen rak yi di ci gis ñuy joxe félicitations mais ki nga xamné modi ngagne demba nek joké bi nga xamanteni mo war ndey fam mo war ndey fama der am ci première waye nak mu nek joké bo xamné aussi gis nañ dawal bu am solo bi nga xamanteni ni dawal nako ñom ñep rek encore une fois koso gis nga lan nga mëna wax ci li nga xamné mom modi ci joké bi waral wa ngagne joké la bu nga xam suñu joké la bu yaru joké la bu nga xam suñu joké la bu nga xam suñu bu jara baye xel ndax war na fas bu ne warna gagna bu ne ndax ngagn mi warna dardas warna fas yu ne warna fi amine kon bu ñe war ndey fama der raw warna mana raw waya ci yaram ndax bo xole li dalon nako ci bi koy auguste de raw ci arrivé bi la auguste nango xalisam gagn ko premier tay mu ñew xamna lool la ko dalon lay bañat mu dalat ko motax mu tok rek may fas mu noy mu reposer bam ñew raw premier ñu koy féliciter bu baax mom ngagn waye di féliciter chef de club bi nga xamanteni moy ngagn giri mo tourou ndom ngagn di féliciter bu baax laysar di féliciter papis bokum di féliciter wa ekri reunion yep mag len féliciter di féliciter ñepp di féliciter ekri yep di féliciter ekri ci deuxième am nañ ko ci auguste
di féliciter bu baax président Papis Niang, di féliciter chef de crèche bi Matar Niang, di féliciter sama papa Ayouba Diakhaté ak père Durba Poulo, ñu ko Durba di ko féliciter, di féliciter troisième bi Omar Baou Junior mom fass yi nga xamanteni moy casse moy def ci course de la dream ñoo am troisième ñu koy féliciter bu baax de féliciter général Maissa Sall Ndiaye ci ñaari façal yi nga xam sunu tamo lañ ci ki arti placement yi am 4e am 5e ñu ngi leen féliciter bu baax ay ci mo ngi nonu de nga félicitation yi mu def nek lu am solo ndax victoire bu nit amé dang koy féliciter nit bu amé ndam dang koy féliciter encourager ko ay ci mu yegal li nga xam modi résultat yi nga xamné mo résultat hors de Paris yi nga xamné ni am nañ ko ci dimanche biñu jogé ay ci su fekkenti ci ni baxna rek ñu daal ñu koy may ñu ñew après ñu xol li nga xamné mo ci top wa mais ndey fama der mo ngi nonu ndey fama mo raw li nga xamanté ni moy daal goor yi raw première bi ñi ngi féliciter bu baax wa écrit réuni di féliciter bu baax entraîneur bi ngagne ndey fama der ndey fama der di fas bu nga xamanté di fas la bu nga mo meuna daw waye bo waxe ndey fama der sa xel dina dem ci asder waye bo waxe ndey fama der sa xel dina dem ci gili der waye bo waxe ndey fama der sa xel dina dem ci yabal der bo waxe ndey fama der sa xel dina dem ci lugolo gamu dekk mom ndey fama der ñu ngi koy féliciter bu baax di fas bu nga xamanté fas la bu meuna daw ci 3 ans ané bi ñu genn 3 ans yi mo digënté ba kasumay bo xolé kasumay de mo fa nekkon sen khalifa mi ndey kasumay de di fas bu mëna daw waye biñu ñëwé ren gis nañ performance yi nga xamanteni ndey fama der biñ koy def kon ni nga la wax ni fas dal ma ku ci kula man ren catégorie bi bu dewe ne man nga ko man de nga li ko sax kula man ren bu dewe ne man nga ko man dañuy sam fas yi bu ko defé ñu dem ci li nga xam mo di résultat hors de d'arrivée yi yi nga xam na nemé ku nañ ko moy le numéro 1 nek ndey fama der donc ki nga xam mo di yobal der moko mom temps 2 minutes 50 secondes le numéro 2 di Auguste Rayane Sidi Mohamed Niane le numéro 3 di Kassoumay 2 Pape Sek mom moko mom le numéro 4 di Maguette Diop Maissa Sall Ndiaye le numéro 5 di Ngone Latir mi nga xamné ni nak mom mo am 5e bu Ngone Ndiaye encore une fois ñu leen ni féliciter ci victoire yi nga xamanteni tay nemeku nañ fas ci ko am ak seen borom ci 10e journée ak entraîneur yi nga xam mom modi jockey encore une fois di wax ni yalla na jamm yag ci course parce que li rek mom modi course bi waye nak comme li lañu mayone ci émission bi jeexna l'émission tire à sa fin bala may tej rek damay jox koso mu wax ma ci li nga xamné ni mom modi le groupe E bi nga xamanteni néméku nañ ko fi ak jamm ji nga xamné am na fa ak dawal bi wa jamm ji fa am ak dawal bi muy dawal bu rafet gis nañ fa dawal bu rafet tay biñ dawalé ba té ndax xam na né genre piste pour man ndax bo xolé def ndox bo xol dafa gëna ba tay way ogus mi ngi doon ñoo ci bo xolé xaaliss ci 200 mètres yi la ko nango ay ci muy non bo lay wone mëna raw dima kena mëna la raw di way di féliciter bu baax président Cheikh Yagna ndox bo xolé dawal nañu ci koor bi ba wori ben problème amul ben difficulté amul di dawal ko ci jamm ba wori ci jamm ak salam kon ñu koy ñaanal bu baax yalla defal ko jamm yeen ñu fi wor ci wéru koor suñu borom defal ko ko atum nata atum jam ak suñu yaay joj nga xamanteni and ak mom ta yaqul dara ba legi suñu yaay adjara ci job ñu koy nuyu bu baax ñu nuyu bokk seen galo way di nuyu ci ñi nga xamanteni moy technicien yi ko ci mel cheikh na doy mi nga xamanteni mom lu leer lu lek bo da cheikh na da cey jaarul waye bo leen bëgge gis lu leer rek jaar ci cheikh na doy waye tabat bi nga xamanteni bam ñewé ci seen galo ba legi mom wañuul dafa yokku liggey bi jaar na yon di nuyu sama papa Omar Diawara di nuyu Diagne Modou di nuyu mbokk sen galo kep ku nga xamanteni yaangi ci sen galo rek ma nga lay nuyu man sa dom ko sa mbay pex ma nga lay di ñaan yalla def jam way di ñaan yalla def jam ci reum Senegal
merci encore une fois dafa nani féliciter nga ñu nga xam dañu yépp ñu ñu japp ci liguey bi rawati na équipe bu Sénégal yépp waye nak ki nga xam mo di président mu nek le DG Papis ak Bibo Chérif si encore une fois ñu koy féliciter Tabane Cheikh Nando comme ni ko waxé rek ak wa équipe direct bi nek dimanche yépp ay ñom Las Palmas ak ñom Mam Cheikh ak ñom mo di Ibrahima ak suñu père Diaware ñépp gis ngeen ne nak nek na lo xamanteni ci ñepp di rafet lu waye nak di wax na rek encore une fois dimanche dañuy dawal waye nak li ci am ba dess moy nañu tamit baye xel journée bi nga xamne ki nga mo modi Sid Ndaw amal nako mu and ci ak wa comité bi yépp ñom ñepp ñu war ci liggéey te daaram liggéey bi commencé na liggéey bu am solo bo xamanteni tay ñu ñu ko ci commencé di def ba paré aussi mu ci solliciter wa club des reporters te ma nek njit li ñom ñepp ñu ci wax ci li nga xamne ni mo modi ci journée bi pour ñu mëna japp journée bi mu mëna ñom di wax ne rek encore une fois lepp lo xamanteni le journée la ta wara am ci course rek inshallah rabbi wa club des reporters paré nañu pour japp ci li nga mo modi communication bi ak liguey bi pour course gëna mëna ñu pour course gëna mëna ñu wa club des reporters gis li nga xamanteni ñu koy def la initié ko te bobu légui moy lu rafet di initiative bu rafet di ñu ñepp ñi nga xamanteni ci suñu papa Amadou Diallo gis nañ taxawayam ak cheikh ndjay ñoom ñep gis nañ taxawayam waye di ñaan yalla yalla def ñap ndax bo xolé dimanche bi ñu gën ñu jëm ci journée ordinaire journée course bu neex xey ci rawatu yu neex waye dimanche le 7 mai ñi ngi jëm ci grand prix nga xamanteni mom la ñep doon xaar di course bu neex ci ndaw organiser ko ak jaglel ko IBD ñi ngi koy ñaan yalla yalla def ñap ñu fekk ko ak jam di course bu nara neex mo bu nara fa am ñu jël groupe 2 bi ak naru goor fusionné len ndax bo xolé rawante bobu gëj na fi am depuis grand prix chef de l'état tay ñu jël bolé waat len man na ni sax grand prix chef de l'état la waat lañ bolé ndax bo xolé bin lañ fi bolé el capo mo len raw kon ñom ñu ñëwaat bolé waat len dañu xol fu wadi du beuy ge beutam ñi ngi ñaan yalla yalla def jamm ñu fekk ak jamm ay ci ñi ngi ñaan yalla def jamm ñu fekk ak jamm xamna nak ci fusion bobu sax lañuy natte katamu grand prix chef de l'état lañuy natte fas yi nga xamne ñom am ci ñom ndortu ci grand prix chef de l'état bi donc rek encore une fois de le féliciter di wax ni mention spéciale à toi ci liguey bu rafet bi émission de nekhna tarkala ma sha Allah di ñaan yalla yalla nañ ko yag fekk di féliciter wa sen galo la chaîne dédiée au cheval en 100% pour le cheval noble fas nga xamne yalla moko terel di bëggé suñu équipe technique bi yépp di ñu képp ko xamne rek moy internet ak fo mëna nek di suivre li nga xamne mo modi sen galaw bu féké waxi amna lu ci dëng ngeen bal ñu suñu mata di la waye bu amé lu ci bax yalla nako yalla jël def ko muy yew mu wasaré ko ci course bi yépp ba ñëpp mën ci jarino yalla na jamm yag ma ngi leen di jox rendez-vous inshallah sen benen numéro débrief fi ci sen galaw restez scotché pour la suite des programmes bu sen galaw jërë ngeen jëf.